أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ni di leen ziar bu baax baax di ñëwaat ak yéen ci sunu dars tasawud sigaar ñuy jégalu bu baax nag ci géej gi waaw day mel ne gën nañ cee ñëw moom ñàkk jot gi rek mu ne kon jàngale gannaaw ba mu jàngalee farata yi kon tey day ñëw ci sunna yi mu ne faslun li ab teqale la fii sunnani salaati yi ci sunnay julli nee kon dog bi xam nga fii jàngaloon na la faratay julli li mën ko mu fukk ak juróom dog bi nag dafay jàngale sunnay julli insha allah sunnanuha ay sunnaam xayun fukk la ak juróom-ñett bi xaa in ci xaa mu xuma leen guddi gu neenal min qabli yaayin ci njëkk yaa doona noonen ci lu dul noon fanqili na nga xellu mooy na nga am xel te jëfandikoo sam xel nee na ay sunnaam moom julli fukk la ak juróom-ñett muy 18 nee na fukk ak ñett nag boo koy bind dafa nekk xaa un muhmalun mooy xaa goo xam ne kenn tombut ko xaa gi xam nga kenn tombut ko boo ko tombee day nekk baneen xaaba wala dafa am leneen lu muy firi xaa bii la wax kon ba pare xaa bi ñëw ci gannaaw yaa waaw mooy xaa bi nga xam ne moo njëkk yaa gi mooy xaa bi nga xam moo ñëw ci avant yaa bi te nekk xaawun goo xam ne kenn tombut ko bu àndee gi yaa un bi dégg nga xaa ak yaa bu ñu àndee day nekk fukk ak juróom-ñett parce que xaa bi juróom-ñett la yaa bi fukk la loolu day nekk 18 amul noon it doon limaale noon parce que noon moom it bu ñëwoon day nekk baneen lim xam nga da nga ne xay yun ànd boobu nga wax noonu da nga koy liir rek waaye nekkul lu ñuy bind nekkul lu ñuy limaale it kon daal xaala ak yaa rek dégg nga bu ko defee waxiya ñoom sunna ya al iqaamatu mooy liqaam wa suuratun aku saar te fii dana gow dana dikk min ba'di ummi zikri ci gannaaw nday tudd ga mooy fatiha faqtafi na nga xentu alxaq dëgg na ngay jéem a xam dëgg te di ko topp nee na sunna ya ba ci njëkk mooy liqaam sunna la bi ñuy def avant ngay taxawal julli gi avant ngay kàbbar wala fi sax yenn saa dañ koy firee taxawal waaw bu ñu laa taxawalal mooy liqaamal liqaam boobu sunna la ak saar wi ngay jàng ci gannaaw fatiha boo jàngee fatiha ba pare saar woowu nga ciy teg moom it sunna la minha bokk na ca sunna ya xiyaamu naa sunu taxawaay laha ñeel saar woowu kazalika boo waree jàng saar woowu taxawaayam dégg nga taxawaayam moom it sunna la wade kon jàng saar wi sunna la ab taxawaayam it sunna la wa ak ki daana nga feddali xaatay ni yile ñaar nee na jàng saar wi nag akub taxawaayam moom ñaari sunna yu feddali ko la mooy na nga ko dëgëral na nga ko feddali dégg loolu dafa am lu ñuy wax sunnanul mu akkada mooy sunna yi nga xam ne dafa feddali ko dafa gën a dëgër yeneen yi daal waaw kon jàng saar wi ak taxawaayu jàng saar wi dañoo bokk ci sunna yu feddali ko yi yu dëgër yi su maxut da topp na nga lim jëxëran béral xat badaa bopp feeñ na béral it ci bërëb bi nga war a bérale moom it sunna la waaw bu dee da nga war a jàng ci kaw jàngoo gi ngay jàng ci kaw sunna la waaw par exemple bu dee timis ñaari rakkaa yu njëkk yi da ngay jàng ci kaw jàngoo gi ngay jàng ci kaw sunna la dégg nga bu dee gee noonu bu dee suba noonu am nañu wax béral wa sirru ak yelu fil mahalli ca bérébam ba yan jël yi dana feeñ min ha mu bokk ci sunna ya bu la neexee nga ne way yel njël yi dana feeñ assirru yellu fil mahalli ci bërëb bu yellu min ha mu bokk ci sunna ya nga foo war a yelloo nga yellu bañ a jàng ci kaw waaye nga jàng ndànk waaw moom la ñuy wax yellu waaw fépp foo war a jàngi ndànk jàng googee ngay jàng ndànk moom it sunna la waaw loolu moom mooy mel ne rakkaa bi mujj ci timis wala ñaar rakkaa yi mujj ca gee wala julli tisbaar wala takkusaan da ngay jàng ndànk jàng googu ngay jàng ndànk sunna la kon jàng ci kaw sunna la waaye jàng ndànk it sunna la
waaw fenn fu ne fa nga war a jàngi ndànk nga jàng fa nag fa nga war a jàng ca kaw nga jàng fa ca kaw badaa feeñ ne mi na xam bokk ci fi sunna yi atakbiru kàbbar xayrul awali bu dut bu njëkk ba kàbbar yi ngay def ci biir julli gi moom it sunna la xam nga bi ngay sëgg dangaa wax allahu akbar bi ngay dem de sujjoodi ca suuf dangaa wax allahu akbar bi ngay siggi dangaa wax allahu akbar bi ngay jóg taxaw dangaa wax allahu akbar bi voilà allahu akbar yooyu ngay wax ci biir julli gi moom it sunna la bu njëkk ba rek moo ci nekkul sunna moom li ma doon nelaw mooy takbiratul ihram bii mu la waxoon ci faratay kàbbar bu njëkk ba moom farata la mais yeneen yi ci biir yëpp sunna la minha bokk na ci sunna yi tasahudaani ñaari taaya ya ñaari taay yi bokk na ci sunna yi mooy taay ju njëkk ji boo amee ñaar rakka taay boobu ngay toog ak rakka bu mujj ba mit sunna la dégg nga boobu da nga koy lim muy ñaari sunna taay ju njëkk ji sunna la taay ju mujj ji sunna la moo tax mu ne la ñaari taaya yi wasalaatu ak julli ala lasi ca ka nga xam ne laa yaqsi du jublu alxulaatu way bañ ya ilaa xadim yi jëm ci aji liggéeyalam ji alay yàlla nekk ci moom wala nga ne salla yann julli wasallamate mu sëlmal alay ci moom allahu yàlla kama axlaahu ni ki mu ko kaweele ni ki mu ko yëkkatee nee na bokk na ci sunna yi julli gi ngay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne du jël kenn koo xam ne bañ na sëriñ bi di ko liggéeyal di ko jëmale ci moom maanaa yaan yàlla dooli salaatu wasalaam ci moom julli ci yonente bi googu yi ngay def ci taay ju mujj ja allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammadin bam jeex moom it sunna la moom nag gannaaw ba dafa tudd assalaatu ala nabi mu daal di julli nag ci moom yal na yàlla julli ci moom fii alihi ak ci alihi ci ay ñooñam wasxaabi ak sahabaam wa jaxalaate mu def hazan nisaama wila way xayra noorin muy gën gi ak leer xanaa laa boobu kawe na bu ko defee kon yal na yàlla dooli salaatu wasalaam ci moom yonent bi ak waa këram ak sahabaam te maa ngi koy ñaan nit mu def way wi mu nekk gën gi ak leer way bu kawe dafa fonk yonent bi lu muy jàngale ak lu mu ko ñor yi teewut bu tuddee yonent bi moom day julli ci moom ba pare doo ko jàll waaw tilka salaat googale julli nag laata kon du nekk fii si waa taani tashahuday ni ci lu dul ñaari taaye inda man fa ka nga xam ne xawaa làq na xam-xam nee na salaatu ala nabi gii nag ci taay ju mujj ja kese lay nekk mooy ñaareelu taaye mooy taay ju mujj ja rek parce que julli moom ñaari taay lay am ju njëkk ak ju mujj voilà ju mujj ja ca la ñu defee salaatu ala nabi waaye taay ju njëkk ja moom amut salaatu ala nabi mu ne waxut dana nga lim min sunaniha mu bokk ci ay sunnaam aljuloosu toog li awalin ñeel aji njëkk wa aaxiran ak aji mujj faqiisu na ngeen qiyaas bokk na ci sunna yi julli jataay bu njëkk ak jataay bu mujj maanaam taaye sunna la jataayam mooy boo koy def nga toog sunna la kon toogaay bu njëkk bi ak toogaay bu mujj bi ñoom ñaar ñëpp sunna la nga mi wax attahiyaatu lillah zakiyaatu lillah bi nga amee ñaar rakkaa toog di wax loolu moom la ñuy wax taaya toogaay boobu nga toog it dafa nekkaat sunna kon nga xam ne taaya bi sunna la boo koy def nga toog toogaayam boobu sunna la dégg nga taaya ju njëkk sunna la taaya ju mujj sunna la ñoom ñaar ñëpp seeni jataay ku nekk sunna la nga xam ne ñeenti sunna day tase foofu wa zaidun ak aji dolli ko ala tumaninati ci tumanina ak dal dégg nga maanaa ak dal jàngale woon nañ ko ca farata ya mu nekkoon farata dégg nga loo def da ngay dal doog a indi baneen action boo def maanaam boo rukkooyee da ngay rukkoo ba dal doo ko siggi boo siggee da ngay siggi ba dal doo ko dem rukkoo yi boo rukkooyee boo doo ko dem sujjóoti boo sujjóotee da ngay sujjóot ba dal doo ko siggi toog boo toogee da ngay toog ba dal voilà dal googu moom waxoon na la farata la dal gam la waxoon muy farata nag loo ca dolli lu mu tuuti tuuti rek day daal di nekk sunna dégg nga loolu moo tax nga gis ci la julli yi gën a gaawantee dégg nga summa qadri salaami topp kem sëlmal ba
summa qadri salaami topp kemu sëlmal ba. dégg nga loolu nag dama yaakaar ne da ci jublu maanaam boo defee salaatu ala nabi gee ba pare mu ne moom it ab jataayam sunna la nga war a wax asalaamaaleykum maanaam foofu dañuy bëgg nga ñaan fa xëy na jataay booba lay wax waaye jëmmi sëlmal moom dañ ko limoon mu nekk farata. dégg nga su ma jaxarun topp béral xat ya umu goog dana jublu mu saahiban di aji àndaaleek salaama tahlilin sëlmalu bi yeewi ku ba. dégg nga maanaa sëlmal xam nga farata la waxoon na ko loolu moom ca ba mu lim farata ya waaw wax asalaamaaleykum farata la mais nag boo wax asalaamaaleykum bu njëkk bi nga wax ko ca kaw maanaam béral googu nga koy béral moo nekk sunna voilà. warad salaamina ak delloo sunub sëlmal alal imaam yi ca imaam ba aw ahad wala kenn. delloo sëlmal ilimaan mooy booy xam nga bi ngay sëlmal bu dee ñett maanaam bu dee mbooloo ngeen mën ngaa sëlmal ñetti sëlmal bi nga xam ne moo lay génnee ci julli gi ak sëlmal bi ngay delloo ilimaan ak sëlmal bi ngay delloo kaneen ki nekk sa wetu càmmooñ. dégg nga sëlmal bi ngay delloo ilimaan ak bi ngay delloo ki nekk sa wetu càmmooñ nee na sëlmal ñaari sëlmal yooyu moom sunna la nga xam ne sëlmal bu njëkk ba rek mooy farata daal. insaatu maamunim ak insaatu maamumim noppik maamum la daa ijhaari imaamihi fa béraluk ilimaanam. bokk na ci sunna yi sa ilimaan bu dee dafay béral yow da ñuy bëgg nga noppi nga bañ a jàng. par exemple bu ñu doon julli tisbaar xam nga ilimaan day jàng ndànk yow dañuy bëgg yow it nga jàng astaghfirullah maanaam bu ñu doon julli timis maanaam ilimaan day jàng ca kaw kon nañu bëgg nga noppi déglu ko bu ñu doon julli gee noonu bu ñu doon julli suba noonu. kon bu dee ilimaan li muy jàng yaa ngi koy dégg rek yow noppil di ko déglu te bañ a jàng bu dee li muy jàng déggoo ko tisbaar la wala takkusaan wala demee noonu bu defee yow nga jàng kon loolu it sunna la. wa sutratun ak saatir yaa qaari yow aji jàng ji lil fazzi ñeel na kenn nag wala imaam yi ak ilimaan. saatir bokk na ci sunna yi saatir mooy li ngay samp sa kanam ngir bañ ku la romb wala li ngay teg sa kanam ngir bañ ku la romb. kenn kuy julli koo xam ne kenn jiitewu ko sañ naa jël saatir teg ci kanamam pour bañ ko romb ci diggante bi pour bañ ko romb ci kanamam daal. ilimaan it noonu mën naa jël saatir teg ca kanamam ngir bañ ko romb ci kanamam. amma zuqti daayin daal borom ko roy fa yaktafi dana doy loo xam sutratu wali saatir bil muqtada ca ka ñuy roy. ki nga xam ne nag moom dafay roy daa am ku ko jiite muy roy kooku mooy maamum kooku moom ka ngay roy maanaam ka la jiite mooy nekk sa saatir waaw. ilimaan mooy wut saatir yow nag ilimaan mooy sa saatir waaw sa ilimaan mooy sa saatir yow jërut bu ilimaan xasee teg dara ca kanamam rek yow jërutul ngay jël dara di teg sa kanam parce que ilimaan mooy sa saatir. voilà kon foofu la yam ci sunna yi incha allah kon bu ñëwaatee danañu jàngal farata yi jàpp jàngal ñu sunna yi jàpp doog a ñëw ci sangu farata. kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ko koy sante lépp lu ci dënk ki ko doon jëmale la ñu koy jéggalu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.